Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci. Cheikh Sidi Alhaji Malick Sy bokk na ci yim doon dénoncé tey wax ni dina feeñ ci mujjub jamono dina bari lool mooy ku ci nekk di woote woon yaa nekk ci sunna ña ci des nekkuñ ci sunna nee na fa tara kulla wahidin yuhaziru nnaas anil axar wa kullun minhuma yazumu annahu min ahli sunna wal jamaa nee na mujjug jamono di nga gis ñii di wattandikuloo ñii ña ca des di wattandikuloo ñii ku nekk naan man maa nekk ci sunna nee na fa yaxtallu al amr ila adami liqtidaai bi waxidin minhuma nee na su boobaa nag mbir mi daal fi muy mujj mooy bañ a roy ci kenn ci ñaari kuréel yooyu yëpp bépp kuréel boo gis muy takfiir ña ca des tamit di leen takfiir moytul ñaari kuréel yooyu moo tax lii dafay valable ci salafi ak suufi nañ bàyyi di takfiir yoo xam ne teguñ ko fenn moo tax maam Cheikh Sidi Alhaji Malick Sy dafa doon ñaan yàlla muccal ko bañ koo boole ci yi ni mel moo tax mu ne fallahu yaxmiina wa asxaabana min misli zalik bi mannihi wa karamihi amin moo tax mu ne yàlla nañ yàlla wattu ñun ak ñi ànd ak ñun ci xeetu jëf ak wax yi ni mel li mooy yem ak lu cheikhul islam ibnu taymiya waxoon wa laysa li ahadin an yukaffira ahadan min al muslimin wa in axta wa galat xatta tuqaam alayhi al hujja mu ne yellul ci kenn ci jullit ñi muy takfiir benn jullit donte ni dafa juum def ab bàkkaar juum tarxiis yellul ci benn jullit muy takfiir mbokkam jullit lu dul ni dafa am lay gu leer gu bir léegi nag lay gu leer gu bir ndax yow li nga jàng yem ci jàng sab ñett xadis wala sab ñett aaya wala noonoo ab nit rek nga ne lii mooy sag lay rek nga ne da ngay takfiir nit ki dans leer nañ moytu loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii def koo tere te insiste ci tere bi keroog waxoon naa la saxaaba yi li ñuy wute ba deret tuuru seen diggante te teewut kenn ci ñoom musul taxaw takfiir beneen kuréel bi ci des segam saxaaba yi ñoo doon moytu lii waxuma la ak ñun yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxaat ci beneen hadis ne ayyuma imrin qaala li axihi yaa kaafir faqad baa biha ahaduhuma képp koo xam ne dangaa jàkkaarloog sa mbokk ne ko yow yéefër bi takfiir ko ne ko yéefër nga na nga yëg ni kenn ci ñoom ñaar ñooñu yéefër la moo yem ak li mu wax ci beneen hadis ne koo taksee ni yéefër la wala faasiq la yëgal ni kàddu gi dafay dem ci moom wala mu dellu ci yow waaye du nax saay laa yarmi rajulan bil fusuq wala yarmihi bil kufr illa irtaddat alayhi in lam yakun saahibuhu kazalik mu ne képp koo xam ne dangaa tag sa sab mbokk ne faasiq la wala yéefër la yëgal ni baat bi dafay dem ci ki nga ko tagse wala mu dellu ci yow bu dee ki nga ko tagse melul leen rek yëgal ni yow li nga ko tagse yow yaa mel noonu ndax kat dafa bokk ci melob yéefër mooy di wax nit ñi ay yéefër lañ te duñu ay yéefër kon yow yaay yéefër bi dafa bokk ci melob faasiq mooy di wax nit ñi ay faasiq lañ te duñu ay faasiq kon yow yaay faasiq xoolal ma xeetu danger yi nekk ci gaaw a takfir li moo tax imaamu Zahabi rahimahullah doon na wax ni alkabir min abwaabil bida at takfir bi xayri burhaan nee na bokk na ci buntu yi gën a rëy ci buntu bida yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy xewal léegi te mu nekk bida bu fës bu bir ndax asalafu saalih daawuñ koon def mooy di takfir nit ñi loo xam ne ma anzala allah biha min sultaan amoo ci benn lay amoo ci benn burhaan ku la neex wala ko wutal nga takfir ko te tegoo ko fenn lii ci bida yi gën a rëy ci bida yi la bokk moo tax mbokk wax yi lu muy gudd ak lu muy gàtt mooy kenn warta takfir kenn ci loo xam ne ma anzala allahu biha min sultaan bi xayri burhaan ngal la nañ bàyyi di takfirante di génnewante ci diina ji ci loo xam ne teguñ ko fenn te ñi gën a suufe àlluwe gën a ñàkk xam-xam rek ñoo koy def li may faral di wax rek ñi nga xam ne dañoo waroon féetewoo jàng ak di déglu ñoom ñooy nekk ay borom xam-xam di def ay fatwa ci réseau yi moo tax wax ju ne ngay dégg ngal la nañ bàyyi xel ci lii wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu